audu billahi min sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim yóbbulu gàmmu mooy màggal guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moo di guddi gi mu gënee àdduna muy guddi gi altine tolloog fukki fan ak ñaar ci weeru rabiihul awwal ca Màkka. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi mu ñëwee àdduna daa jël guddi googu jàppee ko lu mu moom moo tax mu ne liya rabiihul awwal liya te loolu mooy maa moom weeru gàmm wépp. meloon na ci noo xam ne képp ku mu wax ne maa moom weer wi nga gëm ko te doo ko sikk. daan na wax tamit naan weeru gàmm amul benn bis bu ñaaw ba tey nee na barakatul maahil wali saanat rabiihul awwali bil malikil muxawili muxli sawi tafaduli te loolu mooy barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo rafetal weeru gàmm. ba tey nee na diine ji te moo di islaam da koy yeesal di ko aar di ko saytu ji mbindam yi muy bind rawat na bu guddi gàmm ñëwee. laa xuqlaaya li diinillaahi daynu zahna bi yu jaddidu diinullaahi laahi laylaya bi. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul àggoon na foo xam ne suñu borom ci ay jëf daanaka mënatu ko yokk waaye bu weeru gàmmu ñëwee dana feeñal ay kéemtaan ci joxe ak bëkk ak ubbiku ba ñëpp xam ne weeru moo ko waral waaye du yem ci bisu gàmmu kese waaye weeru yëpp la ko daan def comme ni mu ko leeralee ci ay mbindam. daani ilaahi ya isar saari kawnuhu li xayrin wara sharafan xawaa kulle suudadi waaye rawat nag guddi gàmmu ak bëccëgu gàmmu ñu bari nag day yem ci guddi képp waaye tamit bëccëg gi lu ñu war di dundal la. melo wi ñuy dundalee gàmmu nag nee na guddi gi mu ngi tàmbalee timis ba fajar wala ba jant bi génn ci ku ko man diggante boobu nag fukki waxtu la ci at mu ne ak weer wu ne buy yokk tamit du bari waaye tamit bu wàññeeku tamit du bari kon bu nu sëlmalee timis nee na dañoo war a jël ñetti waxtu yoo xam ne dañu ciy jàng alxuraan bu ñu noppee fekk ñu sëlmal geelu yàgg ñu tàmbalee duddal guddi gi ci xasida yi ci durus ak yëkkati. ba tey nee na bu nu ko mënee dañuy boole Jazbul Xuluub ak Mawaahibun Naafix ak Muxaddamatul Amdaax xasida gu ne buñ ci yëkkatee fukki bayit ak ñaar daat taxaw yëkkati ci Mawaahibun Naafi fukki bayit ak ñaar taxaw yëkkati ci Muxaddamatul Amdaax fukki bayit ak ñaar bu ñu noppee daal di séddal lu mel ni ki Nuuru Daarayni wala Muxaddamatul Xidma wala Muxaddamatul Kubra jàng ko benn yoon wala ñaari yoon. waaye nag bu ñu bëggee yëkkati guddi gi yëpp dana metti ci nun wala sax mu dem ba am ñu sonn wala mu am ñoo xam ne day yokket kon niñ koy dundalee mooy dañ koy def ñetti kuréel bu ne day am kuréel Muxaddamatul Amdaax am kuréel bu Jazbu am kuréelu Mawaahibun Naafix kuréel bu ne bu yëkkati fukki bayit ak ñaar taxaw bàyyi beneen kuréel bi mu yëkkati fukki bayit ak ñaar taxaw bàyyi beneen kuréel bi mu yëkkati fukki bayit ak ñaar taxaw ba ñetti kuréel yëpp mat kuréel bu ne ñu séddale xasida ak Nuuru Daarayni wala Muxaddamatul Xidma wala Muxaddamatul Kubra bu ñu ko jàngee benn yoon wala ñaari yoon kuréel doog a yëkkatiwaat nee na loolu mooy melo nga xam ne noonu la ñuy dundalee guddi gi. nee na lii bu ñu ko defee bu suba di jot dina fekk ñetti xasida yëpp di jeex bu ñu ko mënee tam teg ci midaad yi wa aqlaam yi ak yasru rasulullah gi nga xam ne ci weer wii la ko def ak limaahin basirin bu ko defee guddi gi jeex bu fajar xaree tam ku sëlmal bu ko neexee tamit mën naa continuer ba jant bi génn waaye li tàmbalee tisbaar wala jant bu génnee ba jëmaat timis ku ci bëgg dundal guddi gi tamit ni nga koy defee mooy dañ koy yellu ndax li tàmbalee jant génn ba timis waxtu julli yooyu buñ koy julli dañ koy yelu kon nag képp koo xam ne dangaa bëgg a dundal bëccëg gàmm dañ ciy durus alxuraan wala xasida te bañ di ko yëkkati lii daal mooy li nga xam ne mooy melaw yi nga xam ne moom la ñuy dundalee gàmm.